ndigal tuwa bi deglu wun ko de makkage deglu wun len de sun sun rayu kay mo yonte bi sallallahu alaihi wasallam cel ni ray waye nak royu nar ye de ndax am nar bo ray am nar ray gam julit bo wacce am nar wacce gam yefer am nar bu amé yefer la waye bu ñaké julit la bo dege muslim rek yoru dara waye bu yoru dara dal def luko neex mel nuko neex def luko neex te l'islam nak dañu yamalé di am ci sawar bu dawata amna forous amna stop amna sa interdit kon nak nan teye sunu l'islam ji bourit genn ci tuwa bi mom dañu fous bour rek mu ngeen bëgg mu def ñom liñ bëgg te nak day waral lo xamne li bu diké indépendance biñ soxla dañ ko am bu baaxa baax de ndax sénégal ci bopam lima wax werna te worna de wa sénégal peuple bi santiruñ indépendance santiruñ ngor so santiruñ ko banku mondial jëriñu len dara nation ci ñi lifu len mbolo lo mu dajé di waxtaan rek di xalaat loolu nak wërta di jëm ci diiné ngëm ngëm nañ ko bayé ak borom te wax lenen te sét duñ def ba réew bu baax ñun ñëpp nak am nañ ak ci réew mi muy sëriñ ci ak jidul ay sëriñ ñëpp ku fi wax lu baax di fi yéne lu baax di fa def lu baax am nga wal ci réew mi réew mi nak defar ko da gën yaq ko xalé ndaw yi nak buñ leen jañalé ci jañé ci pomi bañ foyé ba seen xol bu sedd amna lu leen dikal lu leen dikal mo da ngay dem football bu tax rip suuf dik bëgg sangu ñun la a robinet kat robinet dag nañ ko sa bay amutu lu fay ndox ni nga jaxlé jant so nga bëgg tamali tamali fo ak sa portable di partage rek ak def li ak def li dess ak am way rek tu ko def lam coran bi mu nek rek na na a say ay na la a coran bi kat de nga dag nañ ko ndax sa bay bu nu ko fay nga dem na football ba sax rib suuf takawalu ba sa xolu sedd nga dik def na agni ci dess na a to bu ñu an tay de